Seydil Hadj ni na ngeen liggéey ba accumuler lu ngeen mën a génnee azaka bu ngeen ko mënul bu nawet jotee ngeen dagg tool bu ngand ba mën ci góob lu azakay génn ndax farata borom boobu ngeen def ko bokk ci seen dund farata ngoog boo xam ni boo liggéeyul boo donnuwul alal waaw liggéeyuloo ko farata jooju boo dee jullit it doo ci bokk de gaay génne azaka waaw wallaay génne azaka da ngay donnu alal ju mat nisaab dëgg la mu denc fi xawlan kaamilan wala ngay liggéey di dajale ba mu mat nisaab nga denc ko xawlan kaamilan wala nga yor jur ñuy jurante nga bàyyi ko fi ba mu mat nisaab wala boog nga bay ngandam tool boo xam ne bii boo ko góobee la nga ciy góob mat nisaab nga doon a def farata boobuy farata ci jullit yi sinon bokkoo ci wallaahi jullit boobu kon war naa fexe dafa war a liggéey ba am jullit bu nekk ngir liy sa diine mat la cay azaka moom da ngay liggéey te doo yàq maanaam li ma bëgg a laaj foofu mooy jullit bi ndeke duwul ne de mën na nay liggéey rek pour dajale alal ngir am alal mais lay nay liggéey pour dajale alal ngir mottali ponk boobu ci ponk lislaam yi diine bii ñu ko teg mu joxe ko allahu akbar waj'al zakataka ruhan min musamatin inna zakata la awlaha wa azkaha moo ko wax ca azaka ca yi faraid yi ponk yi fa inna diina rasulillahi fihi lana xallul mashakili dunyaha wa uxraha Seyid Cheikh daf ni Seyid Cheikh daf ni commencé war ko ca zakat boobu Seyid fii mu ko commencé la waaw fii mu ko commencé waaw Seyid Cheikh daf ni diine ji fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi problème bu nit am ci àddina ak alaxira solution bi mu ngi ci diine ji allahu akbar kaanat najaayibu tasri bi suratiha sayra sawaarixi adnaha wa aqsaha daa am ay étalon naaru góor yoo xam ni ñooy daw ci lef mi julli yi la ci tudd la ci jublu da julli yi waaw mooy salawaatul xams mu ni day dox kanat najaibuhu tasri bi suratiha sayra sawaarixi adnaha wa aqsaha nee na yooya nee na najaib ya naaru góor yi mu am nee na seen vitesse day xeeb vitesse su fusée lu mu gaaw nee na ba ca gën a jigéen ya ca gën a sori yëpp ñoo gën a gaaw fusée haadi bi bukratiha nee na am na bu ci départ suba tel jullit suba haadi bi harratiha am na buy départ digg bëccëg tisbaar haadi bi humratiha am na boo xam ni balaa départ jant bi dem ba xonq hadi bi wustaha am boo xam ni diggante guddeeg timis ci digg doomu ba lay génne hadi bi zulmatiha ak ba nga xam ni bu guddi gi demee ba lëndëm lay départ 5 départ am na yoo xam ni fas yi mu indi te ñu gën a gaaw fiide dinañ ko fi départ toujours ngir doxali jaam bi luy njariñam yóbbul ko luy njariñam ca borom ba muy communication id yaskununa laha ca guddi ga bu ñu demee bay sutur la woo guddi ga nag la benn bi dernière bi di départ te mooy geewee akrim bi zulmatiha akrim bi suknaha nee na dal ga ca guddi googa ak lëndëm ga teraanga ga ca nekk nee na ñoom ñoo ko xam waj'al zakataka ruhan min musamatin inna zakata la awlaha wa azkaha ku nekk ci àddina danga war a participer musahama ci li nga xam ni mooy li koy financer li koy doxal
ne na jëlal sa liggéeyal ba am alal ji ma la waxoon la nga cay génne azaka nga def ko sa participation ci lii évolution nit ak addina bi wa sawmu dhikra li ayamil quburi lahum mu ni bu woor jotee it yëgal ni di nga tëdd ci bàmmeel am na ñu fa tëdd nga bëgg leen a fàttaliku nañ fa tëddee wooral wa fil quburi lahum ahlun bi zulfaha te ca seen bàmmeel ya la ñu amee lu ñu yeyoo nag jige seen borom kon wute ko fii yewit ci sa koor di ko ànd ak ñoom wal hajju suuratu yawmi diini aj nag nee na dalay gaa yaa nga ca ay waay ña ca nekk yal na leen yàlla sàmm jàppale leen yàlla aar leen bu ñu fa réer bu ñu fa réerle yal na ñu nangule